Imam Babacar Sylla bi muy intervenir ci coow journaliste bu ñàkk jom boobu noonu, journaliste bi nga xam ne c'est un imbécile de classe exceptionnelle nga xam ne jomb naa sax tudd turam. su ma koy misaal dama koy misaal comme bukki nu mu mel. bukki xam ngeen bukki nu mu mel, ñuul kukk, amul leer, ñaaw. ñàkk leer googu lu koy waral mooy dundee deretu nit, maanaam di yàq nit, mel ni dëmm boo xam ne da ngay tiim nit di ko lekk, mel ni tan bu tiim médd di ko dévorer. moom ci loolu lay dund. day bind ay livre di saaga ay nit, yore journalam di saaga ay nit. loolu lay dundee, di ko dundalee njabootam, di ci am ay suuf, di ci am ay immeuble. comme lu yàlla wax fii butunihim naaran, biram bi yëpp safara la. moo tax defuma ko nawle pour sax naan damay jéem a tontu ci fenam yi nga xam ne génnati na fenati ko. lu mu wax amul dara lu ma ci intéressé. bu toogee ak sëñ Bass Abdou Khadre lu mu manti wax man je m'en fous, ça ne m'intéresse pas. en tout cas am na sëriñ yoo xam ne dugal nañ leen, daf leen bras armé ci xeex bi nga xam ne moom la Macky Sall di xeex ak Ousmane Sonko. Macky Sall utiliser na leen contre Ousmane Sonko. léegi li ma ci gën a yitteel mooy intervention Imam Babacar Sylla bu ànd sàmm jikko yi. tontu bu ma neex la tontu li olof di wax ne dafa saqar mi sama lañ ci. Imam Babacar Sylla dafa wax ne Macky Sall ak waa këram yi nga xam ne dañuy diaboliser Ousmane Sonko ci këru diine yi, banaan Ousmane Sonko salafiste laak dem gëmloo xulafaaw yi ak ñenn ñi nga xam ne nangu nañ kaa gëm te waxuñ leen ko noonu rek nen dafa am lu muy àndal. man loolu laa gëm na leen Ousmane Sonko bu faloo moom gëmul seen diine confrérique yi nii. diine l'islam amul beneen diine l'islam bu am budul benn diine l'islam bi nga xam ne yàlla moo ko jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo am alquranul karim. ñi topp yonent bi ay waxam di ko jëfee ak ay digle yàlla. léegi nag am na ay idéologie yu am ci biir diine, ci diine yëpp la am. boo demee ci judaïsme am na ci christianisme, l'islam tamit am na ci. ba tax na yonent bi sax nee na ixtilaafu ummati rahma. kon wuute mënul ñàkk. Imam Babacar Sylla dafa jël exemple ci docteur Ahmed Lo ne docteur Ahmed Lo moom dafa contre mag ñi ba bindoon na sax benn téere di ci dal mag ñi. te ay nitam ñu ngi def ay live, ay booyam di attaquer kilifa diine yi bay attaquer ñi nga xam ne sax dundatuñ. man damay dégg Alpha di attaquer Baye Niass nga xam ne dundatul, di attaquer ay nit ñoo xamante ni ci tarixa yi lañ bokk. ñun débat ci wàllu diine sax ñun d'accord nañ ci quoi. maanaam nga gis ne diine ji am na ku ci def loo xamante ni yow ni nga ko gisee ak moom ni nga koy defee bokkul, nga génn wax ci yar ak teggin quoi, respecter doomi aadama bi. mais ñoom toujours këru diine yi rek la ñuy attaqué. léegi Imam Babacar Sylla ne Ahmed Lo dafa contre mag ñi te xaritu Macky Sall la. Macky Sall jox ko suuf su bëri jëm ñaaju mu fay tabax université te moom ci ñu contre mag ñi la bokk. te ay booyam ñu ngi saaga kilifa diine yi. te saaga kilifa diine yi ñoom waa kër Ousmane Sonko yi lañ ko féetee. te ñi nga xam dañuy wax seen xalaat ñu bëri ci këru diine yi ni ñu ko gisee, liñ fa gis te jaaduwul, neexu leen, te ñooñu ñu ci bëri dañuy jël seen responsabilité pour mettre Ousmane Sonko à l'aise ne ñoom bokkuñ Pastef. ñu ci bëri. donc kon ñoom seen diabolisation bi yàlla daf leen a weer. moo tax bi Imam Babacar Sylla waxee wax ji ma ne wax ji nag lañ waroon a wax bu yàgg. ñoom nee nañ waa kër Ousmane Sonko yi ak Ousmane Sonko dañoo contre mag ñi, dañ fay bëgg a jëlee ay affaire u tarixa. te loolu mënta nekk. loolu moom ku ko dégg di ko gëm yow dof nga. parce que lu mën a jëlee tarixa yi Sénégal man gisuma ko. di lëkkale Ousmane Sonko ak ay islamiste di saaga diine l'islam. Ahmed Lo doo dégg mukk mu critiquer Macky Sall. te dinaa wax sénégalais yi tey benn wax boo xamante ni mooy wane ne ñu bëri ñu nekk Sénégal di mbubboo diine gëmuñ dara, seen bopp rek moo leen intéressé ak alalu àdduna. gis nga Ahmed Lo fatawa bi muy def ci chaîne am boobu noonu mook Oustaz Baba Dieng, man oote naa ci seen numéro téléphone bi ay yoon di leen laaj
ci Macky Sall toroxal gu muy toroxal Sénégalais yi di leen mbugal di jàpp nit ñi di leen tooñ di leen tëj ci ay fen ak nit nervi yu muy jël di leen recruter ñuy ray suñ ay doom du am enquête du am autopsie du am dara mais duñ tontu si laaj bi lépp lu jëm ci Macky Sall tey boo ko laajee docteur Ahmed Lo ak justice bu jeng bi nekk Sénégal docteur Ahmed Lo di la ci tontu benn yoon lañ ma tontu sama laaj. te Oustaz Baba Dieng ni mu ko waxee sax baaxul maanaam ni ma ko waxee ak ni mu ko posé question docteur Ahmed Lo comme yàlla ak yàlla ci mbiru Macky Sall laa ko doon wax tudd Macky Sall mu leer nañ ne Macky Sall ma nga Sénégal di toroxal ay nit di tooñ nit ñi di jàpp nit ñi di tëj di protéger ay sàcc yu ànd ak moom ay nitam di def bépp ñaaw téef mu leen di protéger ànd ak justice bi mais aaya bi dama ko wax bi ma koy laaj ci affaire comme justice beeg yooyu noonu justice bi nga xam ne Macky Sall lañ àndal di toroxal doomi aadama yi di leen jàpp di leen tëj ci kaso yi bi ma ko koy laaj dama ko booleeg benn aaya yaa ayyuha allazina amanu kunu xawaamina bil xisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabina. Baba Dieng question bi ni mu ko posé baaxul xam nga lan la wax docteur Ahmed Lo ne ko mbokk mi nee na moom sax sama turandoo la parce que moom Abdallah Baba Dieng la tudd dafay laaj lu yàlla wax daal ak yonent bi ci ay njiit bu mànduwul léegi docteur Ahmed Lo tontu ne waaw njiit bu mànduwul day moom yonent bi def ne lu mu leen mën a def na ngeen muñ kon nit kon bu ku yaay nit sax da ngay muñ intérêt la am ci Macky Sall intérêt comme yeneen sénégalais yeeg suñ yeneen sëriñ ñi ñuy nekk di leen wax naan leen duñ wax Macky Sall dëgg ñoom ñi ngi critiquer sëriñ ñi Ahmed Lo ak ñu mu àndal di dal ci këru diine yi suba ngoon guddeeg bëccëg te duñ wax Macky Sall dara te Macky Sall képp kuy def ñaawteef ci Sénégal moom ngay jàppale. Macky Sall mooy nit ku gën a bon Sénégal mooy ku gën a yées parce que dañoo jël doole nguur jox ko mu ciy xeex ay nit di leen xañ seen àq ak seen yelleef. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ne man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbi wa zalika adfaul iman. loolu la yonent bi jàngale te loolu lay ñoom imam Babacar Sylla di def. Serigne Momar Diagne suñu baay ji ci Louga loolu lay def. Serigne Habib Sy mu maam Abdoul Aziz Sy loolu lay def. Serigne Abdou Rafaay loolu lay def. léegi nag docteur Ahmed Lo su waxee ne moom boroom xam-xam bu màndu la boroom xam-xam li ci yonent bi wax mooy al ulama warasatul anbiya boroom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi waa léegi lan moo tax moom du critiquer Macky Sall suuf sam ko jox jam ñaajo mu fay tabax université ak privilège ak avantage ya mu am ci Macky Sall moo tax du ko critiquer te pourtant boo nekkee boroom xam-xam doon yonent dangaa war a def rôle bi nga xamante ni yonent yi ci lañ nekkoon nga àggale mission bi. boo gisee koo xam ne day jaay doole di dóore même su fekkee sa mbokk la nga wax ko dëgg relation bu ngeen mënti am nga wax ko dëgg justice bu jengee dangaa war a taxaw ne justice bi jaarul yoon dénoncé ko mais seen xutba yi doo leen dégg mukk ñu wax ci loolu ñoom daal këru diine yi la ñuy attaqué këru diine yi gàmmu bidaa la Oustaz Alioune Sall sax moo ci tane moom léeg-léeg dina xaw a cof tuuti ci politique bi wax xalaatam mais mënoo wax ne yow boroom xam-xam nga te yonent bi nee na boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi te yonent yi bu ñu fi nekkee injustice lañ doon xeex te yàlla dafa wax ci alxuraan ne wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan ànd leen ci dimbalante ak ragal yàlla waaye bu leen ànd mukk ci tooñ ak bàkkaar te Ahmed Lo docteur Ahmed Lo xaritu Macky Sall la lu tax aaya alxuraan boobu du ko jëfee xanaa moom këru diine yi rek la yàpp këru diine yi sikk am na fa de wax dëgg yàlla am na taxawaay boo xam ne ñu ngi koy taxaw ci Sénégal ñu bëri rafetlu wuñ ko waaye ñoom këru diine yi rek lañ yàpp di leen critiquer duñ critiquer mukk Macky Sall doo dégg mukk waa ahlu sunna wa jamaa ku ciy critiquer Macky Sall doo ko dégg jamais. waa léegi yàlla lan la waxoon yonent yàlla daawuda yaa daawudu inna ja'alnaaka xalifatun fil ardi faxkum bayna annaasi bil xaqi wala tattabi al hawa fa yudillika an sabilillah dama la def sama xalifa ci kaw suuf
nga war a àtte dëgg ci diggante nit ñi mais lu tax ñoom loolu duñ ko def ñoom duñ ko def defuñu rôle boobu noonu ñoom benn daawa rek lañ am mooy critiquer sëriñ dal ci seen kaw te ñoom li ñuy def sax ñoom ak yi sëriñ si def benn la parce que docteur Ahmed Lo dafa am ay taalibe yu ko topp di ko tuddee Cheikhuna naan ko Cheikhana yaa Cheikhana mais loolu moo am ci diggante sëriñ si ak taalibe yi rek loolu rek moo fa am yéen a ngi organiser seen ay conférence yi dajale nit ñi toog di waxtaan loolu genre gàmm la rek voilà xanaa kañ li ngeen di critiquer ci gàmm mooy ñoom liñ si jublu ne dañuy defal yonent bi anniversaire ngeen ne leen d'accordu leen ci loolu ngeen di wax ne kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatun fi naar waaw am ngi fa ngeen ko teg respecté nañ ko mais ñun xam nga lan lañ bëgg li leen yàlla digal wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma loolu yàlla daf leen ko digal lu tax yéen ngeen ko def mais na Ahmed Lo di def lool Macky Sall digganteem ak Ousmane Sonko moom mosu cee wax day esquiver question yi boo ko ci posé du la tontu du wax ci du tudd sax Macky Sall te il a de très bonnes relations ak Macky Sall ci suuf te gis na Macky Sall di tooñ ay nit di raye di tëjaate di xañ ñi seen àq ak seen yelleef di utiliser justice ñuy dal ci kaw ay nit di tooñ wallahu laa yahdi xawma zalimin yàlla du ànd ak ñooñu tooñkat yonent bi ne unzur axaaka zaliman aw mazluman dimbalal sa mbokk buñ tooñee ak buñ ko tooñee yëpp waaye léegi lu tax xadis yonent yi ak aaya alxuraan yi ñoom ci këru diine rek lañ koy jëmale Macky Sall moom xanaa bokk ci moom wala Macky Sall bokk ci ñu ngeen di critiquer yéen Macky Sall moo gën a bon ñi ngeen di critiquer yéen moo leen gën a bon 1000 fois te yéen du ngeen ko wax moo tax man waxu waajooju sant Diagne imbécile boobu duma ci sax commenter mais analyse bi ci imam Babacar Sy laa def moo ma neex nekkoon loo xam ne dama ko yàgg bëgg a wax far moom mu waxal ma ko moo tax ma ñëw bëgg ko seedeel ne ko li nga wax nii lu yàgg nekk sama xel la yàgg nekk sama xol ma bëgg ko wax mais sama xel moo fàttu woon ba mënuma kaa wax kon maa ngi lay gërëm di la sant seen taxawaay rafet na loolu macha allah Sénégal ñi doon gore ñuy gore ba léegi ñi fa nekk nag di mbubboo diine di nax nit ñi xàmmee nañ leen salaamaaleykum wa rahmatullah